du lépp luñ la woon balu ñu la misaal nga daa di koy gëm del dégloo lu weesu déedéet. victime bi nga xamante ne dañ koo nekk ñun ñëpp nag maanaam mooy képp koo xamante ne da nga may suivre jamono jii nii te am jafe-jafe ci wax langu italiano bi victime nga. victime boobu nag sabab bi néewut lenn lu dul système bi nga xamante ne mooy dox Sénégal, c'est-à-dire le système gouvernemental. Parce que dañuy arrière tuuti ci ginnaaw muy bu fekkee ndaw si dafa gis waa ji mu bëgganteeg moom. sujet bi nga xamante ne moom laa bëgg a wax nag dama la koy expliquer mooy victime bi nga xamante ne moom lañ doon ñun man mii di wax ak yéen ñi nga xamante ne yéen a may seetaan bu ko defee ngeen comprendre bu baax a baax fi nga xamante ne foofu laay waxee. léegi bu fekkee ndaw si dafa gisanteeg waa ji mu bëgganteeg moom sëy dox seen diggante li nga xamante ne moo war état bi muy sëy boobu noonu mu garanti ko. ni mu koy garanti mooy dafay garanti ndaw si di ko protéger mais en même temps aussi dafay garanti waa ji mu koy protéger avant doom di juddu. histoire bi foofu lay commencer. léegi bu fekkee état deful lu ko war ngir lan ngir sëy boobu mu mun koo garanti sëy boobu mu mun koo protéger parce que Sénégal mën naa ne sëy yi bu fekkee téeméer la li nga xamante ne moo ci ëpp lépp papier de mariage mën naa ne amuñu ko te loolu dafa doon loo xamante ne état moo ci war a teg loxoom muy benn. ñaar sëy boobu aussi daf ko war a protéger. fii ci réew mi boo xoolee am na bànqaas bu ñu tuddee il consulatorio familiare ay bànqaas la yoo xamante ne bu fekkee couple dafa am problème da ngay dem ci ñoom maanaam ñoom ñoo lay taxaw. par exemple bu fekkee waa ji dafa am problème ak ndaw si day dem ci moom bu demee ci moom ñoom ñoo lay jox ay conseils nii nga war a def nii nga war a def waroo def nii waroo def nii waroo def nii. dans ce cas là mën naa ne loolu mooy résoudre problème bi. léegi bu demee ba sëy boobu nag doom juddoo ci doom jooju une fois que mu nekk enceinte état moo ko war a protéger mais bu ñu xoolee li nga xamante ne moo xewoon ci hôpital yi ay doom yoo xamante ne mën naa ne xamuñu dara ay mineur lañ dem noonu ci benn lakk te pourtant ki nga xamante ne moo leen waroon protéger mooy doon état su ma naan état nag je ne parle pas de Macky Sall je ne parle pas de Ablaye Wade je ne parle pas de Léopold Sédar Senghor mais benn système moo fi nekk di dox bi nga xamante ne Léopold Sédar Senghor ñëw na ba jamono yi Macky Sall benn système moo fi nekk di dox. léegi doom jooju dañ ko war di protéger jamono ji nga xamante ne mi ngi ci biiru waajuram di ko protéger bu waajuram bu fekkee dafa am lu ko metti ñu faj ko bu fekkee dafa feebar mu maanaam mu mën a faju ba keroog doom ji di juddu. doom ji bu juddoo ici état waru ko bàyyi daf ko war a wutal acte de naissance daf ko war a wutal certificat de naissance woon ne gone gii juddukat sénégalais la. mais bi nga xamante ne dama doon jàng Sénégal da ngay gis ñoo xamante ne dañuy ñëw ba classe par exemple war a def examen mais maanaam këyitu juddu duñu ko am mais kooku mënoo définir ne kooku sénégalais la. sénégalais la parce que yaayam sénégalais la papam sénégalais la mais këyit bi nga xamante ne mooy wane ne sénégalais la kooku amu ko te faute boobu noonu mën naa ne faute système bi la. normalement jamono ja nga juddoo ci hôpital ba rek këyit yi foofu la waroon a commencé di dox ñu ne diw doomi diw kat juddu na sénégalais la nangam sàngam. gone googu bu demee ba juddu aussi ba commencé màgg commencé dëgër wareef la ci état wu Sénégal mu wutal ko école bu mu jàngee. wareef la ci état wu Sénégal mu wutal ko xam-xam bi nag du question dafay basé wu ci xam-xamu français rek wala mu basé wu ci xam-xamu alxuraan mais bépp xam-xam boo xamante ne war na gunge xale bi xam-xam boobu noonu dafa war état ngir mu xamal ko. léegi bu fekkee état deful lu mu war a def aussi xale boobu victime lay doonaat te victime bi mi ngi ko doonee ca jamono ji nga xamante ne ci la ñaari waajuram di maanaam di nu ma koy mën a waxee ci kàddu gu gën a teggi ne maanaam ba sëy ba di am foofu la commencé nekk victime ba fi nga xamante ne foofu la màggee. léegi xale boobu nag mës sa jàng dara mës sa xam dara
mooy xel di dox ba dugg ci réew mi ñuy tudd réewum Italie mu ñëw ñu yóbbu ko école ne ko da ngay jàng woon ko bic woon ko kay woon ko feuille ne ko da ngay jàng mais fan lay jàngee. Pourquoi? Parce que la waroon état bi defu ko, la waroon système bi mooy mu xamal ko defu ko. te askankat bu fekkee da nga bëgg mu gën a développer faaw ña fa nekk nga xamal leen. te man dama jàpp ne système bi bu fekkoon demee na mu war a demee, bu fekkoon na mu war a juste na ko, canal italiano wolof kon Serigne Fallou du exister. non du exister. mais kenn ku nekk ci yéen mooy jënd livre am toog këram di ko jàngal boppam. kon foofu aussi mën naa ne photo système bi dafay signalé wu waat. man aussi des fois faute boobu ba tey daf ma topp ni ma toppee mooy des fois ma bëgg a bind dara ci langue wolof par exemple ma ne io sono man maay, mais mosuma toog ci banc école ñu ne ma Serigne Fallou wolof nii nga koy bindee. bu fekkee dama bind wolof nag def ci erreur faute boobu photo système bi la. bien sûr am na ñu naan nan la def ba dégg italiano, mais italiano bi système italien bi moo teg ñi nga xamante ne noonu la straniero bi di jàng italiano. da ngay ñëw boo ñëwee automatiquement li ñu lay wax mooy da ngay dem jàng ji langue bii di langue italiano. dans ce cas là ñoom ñoo teg ay structure yoo xamante ne ñoo lay xamal langue bi. ñoom ñoo teg ay structure yoo xamante ne ñoo lay dimbale ngay mën di comprendre. léegi bu fekkee état bi nag la mu war a defu ko dans ce cas là mën naa ne foofu da ngay doonaan victime. loolu moo tax bu fekkee nit damaa corriger ci Serigne Fallou ni nga bindee wolof bi du noonu damay d'accord, mais faute bi jógewul ci man, faute bi ci système bi la jóge. yàlla xam na ne bu ma tegaloon français tegal ma italiano tegal ma wolof bu laay tànn ngir jàng ko moo ma gënal fuuf. yàlla defal na ma tawfiq je parle le français, yàlla defal na ma tawfiq je parle un peu d'arabe, yàlla defal na ma tawfiq je parle italien, mais langue bi nga xamante ne moom lay tiitaroo mooy langue wolof. donte na nag état wu Sénégal deful daara ngir ma xam langue wolof bi, deful daara ngir ma xam samay histoire, deful daara ngir ma xam samay maam. lépp loo xamante ne xam naa ko ci samay histoire rek man maa def effort ngir xam ko. lépp loo xamante ne xam naa ko ci samay maam rek man maa def effort boobu ngir xam ko. mais nag dafay préférer jàngal ma ay maamu jàmbur di ma jàngal ay Hitler ay Christophe Colomb di ma jàngal ñeneen ak ñeneen moo ko gënal ngir mu jàngal ma Lat Joor Ngoone Latyr Diop. moo ko gënal ngir mu jàngal ma kan mooy Cheikh El Hadji Malick Sy, moo ko gënal ngir mu jàngal ma kan mooy Cheikh El Hadji Omar Foutiyou Tall. loolu moo tax ba sama yaay yi nga xamante ne ñoo may déglu ak sama papa yi nga xamante ne ñoo may déglu te am jafe-jafe ci wàllu langue bi xam naa tuuti naa loolu ngir joxe conseil, mais maanaam faute bi nekk système sénégalais, système de l'état du Sénégal loolu warul tekki ne dañoo war a bàyyi ndi ko déedéet. loolu dafa war a tekki ne dañoo war a gën a takku bi nag du question da ngay jàngal sa bopp yow kese de, mais dafay tekki ne doom ji nga xamante ne maanaam moom la yàlla dénk, doom jooju nga fexe ba erreur bi nga xamante ne def na ko te erreur boobu jóge ci système bi nga fexe ba erreur boobu du dal ci kawam. coono yi nga xamante ne daf la dal te jóge ci système bi nga fexe ba coono yooyu du dal sa doom jooju noonu. solution bi nag c'est très simple, muy nga yóbbu ko mu jàngi, mooy nga yóbbu ko mu xam. une fois que mu xam rek daf lay noppal. une fois que mu xam daf lay noppal. te doom moom ñaar yi moo ci nekk, xam naa sax foofu lay tëjee waxtaan bi. muy lan muy bu fekkee da nga bañ ba muy nekk gone mu jooy, bu màggee faaw mu tuur say rongoñ, mënoo ci dara. je pense que ne loolu mooy li nga xamante ne bëggoon naa ko exprimer, muy système bi nga xamante ne moom lañ teg depuis 1960. système boobu muy continuer ba tey. waruñu bàyyi, waruñu décourager, non mais nag dañoo war di fexe ba coono yi nga xamante ne daj nañ ko, jafe-jafe yi nga xamante ne daj nañ ko, ñu fexe ba sauver ñi nga xamante ne ñooy suñu ay doom. lii mooy li nga xamante ne moom laa fi andi woon tey. damay bëgg nag bu fekkee ne damay expliquer leçon bi ba pare ma andi benn argument boo xamante ne sama frère yi nga xamante ne ñoo may déglu aussi ñu mën di ci jariñoo.
Serigne Mouhamed Seck maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax di rafetlu lool nag sa taxawaay ku ko xamut mooy Serigne Mouhamed Seck istruzione della guida oppure patente guida incha allahu taala bu ngeen demee YouTube bu ngeen ko bindee wala ci TikTok bi incha allahu taala bu fekkee da nga bëgg patente rek bu fekkee déggante nga ak moom bu soobee yàlla dina la ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. bu ñu sañoon aussi nag live bi mu gën a gudd bu ñu sañoon aussi def ko ci heure boo xamante ne mën naa ne mooy heure buy arrangé ñëpp mais daanaka réew mi moom mooy loolu da ngay nekk ci yite yi nekk ci yëngu yi ba incha allahu taala mais chaque dimanche rek à partir de 14h ba 15h di ngeen ñu mën a am ci seen canal bi di canalu Italiano Wolof. lépp loo xamante ne jub na ci kàddu yi nag ñu ngi koy boole ak jëmm ji di ko def addi ak Cheikhul Khadim lépp loo xamante ne dëng na ci kàddu yi aussi ñi ngi koy jégalu bu baax a baax te xam ne doomu aadama moom moo matut te li nga xamante ne mooy suñu yite moom mooy taxawu doomu aadama yi du question sénégalais du question gambien du question nigérien mais li nga xamante ne moo ëpp solo rek mooy doomu aadama askan bu mën di bokk loolu mën naa ne du loo xamante ne moom la ñuy xool ethnie bu mën di bokk du question loolu la ñuy xool ndax comme ni nga xamante ne noonu la ko suñu borom waxee rek inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu man suñu borom maa leen def ngeen di doon ay giir ak ay askan li ko waral nag mooy ngir ngeen xamante waaye mu teg ca ne inna akramakum indallahi atqaakum ki nga xamante ne moo gën ci yéen mooy ki nga xamante ne moo ma gën a ragal maa ngi jégal bu baax a baax kii ne ma waa dialogue bi na non dialogue bi incha allahu taala dimanche prochain incha allah dinañ yeggali dialogue bi am na ci yeneen yoo xamante ne aussi préparé naa ko moo xam muy verbe yi incha allahu taala dinaa leen ko expliquer ba mu leer naññi incha allahu taala je pense que ne heure bi jot na Serigne Mouhamed Seck maa ngi lay ziyaare bu baax a baax di ziyaare ñëpp Serigne Ibrahima Fall Serigne Gueye Cheikh maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax je pense que les 15h lañ waxoon 14h ba 15h kon ñu jox leen rendez-vous incha allahu taala ba dimanche.